aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Olof Njaay mooy wax ni ku mënul bawoo lu yàqu yow waaye na ngeen ci boole ñi mën di seetaan itam lu yàqu ñi jiñ leen ko. tey aljuma insha allahu taala imam Moussa Alioune Samb fële ci grande mosquée la taalibi tiijaan yi waa kër Seydil Hadji Malick yi am yéene njukkal ci ndigal loolu mu joxe ni sama jumaa ji ku ci julli si na nga indaale yaari téeméer ma dajaleeg saa yaari téeméer yóbbul jumaay maam Seydil Hadji Malick ji. woote maam Seydil Hadji Malick nag ku fa dem te fekk ko fa Hadji Malick may boole di nga laaj anamu ñun insha allahu taala tabaarakallahu yéene yi mu ëpp doole man-man ji waaye comme imam lañu wax lim ñuy jiite julli lañu wax julli moomu laa tànn rek xool moom julli ñaata farata la am fekk julli am fukki farata ak juróom benn 16 farata ñoo ne ci julli. farata yooyu ci biir julli nag farata ju nekk dina cotiser 1000 francs ñu jox imam insha allahu taala. farata bu njëkk bi mu ngi nii mooy yéenee julli waxtu sàngam. ñaareelu farata bi mooy yéenee roy ci imam. ñetteel bi mooy bàyyi ba imam def kàbbaru armal ba noppi nga door a def bàyyi ba mu sëlmal ba noppi nga door a sëlmal. ñeenteel bi mooy kàbbaru armal allahu akbar ju njëkk ji. bi ci topp mooy taxawaayu kàbbaru armal. bi ci topp mooy jàng fatiha bismillahi rahmani rahim alhamdu ba ca wala daalin. bi ci topp mooy taxawaayu jàng fatiha. bi ci topp mooy sëgg rukoon jàpp say woom. bi ci topp mooy siggee ci rukoon. bi ci topp mooy sujjóot sa jë nga samp ko ci suuf. bi ci topp mooy siggee ci sujjóot. bi ci topp mooy taxawaay bu jub mel ne ñooñu taxaw buntu pale. bi ci topp mooy nga dal boo rukoowee nga dal ba cër yëpp stable. bi ci topp mooy nga toftale farata yi. bi ci topp mooy sëlmal assalaamu aleykum jë. bi ci topp mooy jotaa yub sëlmal ba. fukki farata yi ak juróom benn farata bu ci nekk cotisé nga 1000 francs da ngeen ma ko yóbbul ci imam Alioune Samb mu joxoon ma ko Seydil Hadji Malick. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.